أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي فكرة أرشدا وليها السلامة وعافية واجعل حياتي حياة صافية أحدى لساني وحدى تفكري بك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole na ko dellu si nañu beneen yoon seen jataayu Albidaaya ki leen kaamal di seen mbokkum taar bi seenum dong daaw da jàng ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tombay suñu jataay wi téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ñoo ngi woon ci suñu téere bii di Misbaahu Saalik waxoon naa la ni la takk soxna am na ñeenti ponk kem ni ko borom téere bii gise waxoon naa la ko leeralal la ko yeneen téere yi gis ni ñoom day ñett rekk la ndax waxoon naa la borom téere bi lam ci dugal muy can ci boppam borom téere yi gis ñu loolu ñenn ñi dañoo gis ni sart ci sëy ba wér dañoo gis ni sart la ngir sëy ba wér waaye la ku lixaal moom wax na ni ñeent la te moom la ni jàngale ab téereem kon dañ koy tudd ndax mën na ko layal ci aw gise na moom te itam kon noo ngi ñëw ci suñu ñeenteelu ponk muy arrabiu siatu bil islaahi mi man lahu wilayatu nikaahi arrabiu ñeenteelu ponk ci ci sëy asiatu mooy la ñuy tudde aw tëggiin bi maanaam bala sëy taxaw faw ñaari mbir yi ñu wax am caal ijaabu la ñuy wax ak wal xabul loolu niñ koy leerale mooy ki nga xamante ni si mooy maye te mooy kilifa gi di al waliyu jataay ba mi maye na wax ka ñi may ni ko may naa la sama doom diw wala boog ki ñu ma féetale bu dee kuñ féetale ni la may naa la ko diw su ko defee ka ñi may ni man nangu naa wala d'accord naa moo xam baat bu mu jëfandikoo buy wane rek ni nangu na loolu la ñuy tudde ashia kon tëgginoo mun caa ñàkk te itam bil ifsaax day am ci anamuk leer naññi kenn du ko werante nan lu wax waaye ñun ñoo ñëw doon ñaan seen doom diw mën naa nekk kilifa ga ni may naa leen sama doom diw waxin yooyu la ñuy tuddee ak tëgg loola mun na ñàkk diw may naa la ko waaye nag boo ma joxee nangam ma jox la ko ñu ne ca loola di ca discuter ak yooyu kay ñaan naan fukki junni bari na ak mu jóg di gisee ak moom ak di wax ak ñoom ak yi demee noonu loola tekki wut ni ba tey ñu ngi ci gaaw daal gisoo ko ndaw googee la wax ni borom téere yi wax ni yooyu moom wutiwut ak gaaw gi ñu wax ma nga ko kon nag na gaaw a am waaye nag teqat la guy ndaw kooku moom des ko ci xool moo tax naa la bi laf sin dallali dawaami loolu la jubbi foofu si daxa nekk loo xam ni mbir moo xam moom ñu noonu moom téere yi daanaka di si leer nañ ci bare naa la kenn du ca nangu lu tuddee caaxaan moom ndax ki jekk rek toog ak nangam naa ko may naa la fekk da ngay caaxaan déedéet duñ ko nangu de dañ koy wale de yow su soxna ba yaa ngeen ko fase naa ko ci caaxaan dañ jay jàll day tàbbi de mat naa jàpp xel sëy kenn du ci kaf kañ borom téere bi teg ca ni wa samtu iznul bikri kal kalami ni da am lu mu bëgg a wax wa samtu noppi iznul bikri mooy ndigalul jànq kal kalami li ko wax moo ko waxoon ñooyam
li bëgg wax daal mooy ab jànq koo xam ne musul sëy moom la ñu wax xëy wala boog sax nag naa am jànq la bu ndaw mas naa sëy waaye nag daa ndawee ndax leeral nañ ko bële saar jànq yooyu yi su fekkente ni bii fekk maanaam gisuñu itam ku ko war a maye di ko forcé ci maye gis ñu ko néew fa kon su boobaa li ñuy def mooy bu fekkente ni bëgg nañ koo maye te fekk na mesure na ba noppi itam yu bari ko kon su boobaa bala lees koo sañ a maye dañ ko laaj aveem dañ koy laaj ndax d'accord na wala d'accordul dañ lay may sàmba mu ni d'accord naa kon loolu la ñuy wax na joxe ndigal loolee nag lan moo ñuy xamal ni d'accord na moo joxe ne ndigal ndax mën naa am kersa ba du wax mooy noppi gu mu noppi bu lay may ko bëggul waxal de waaw suñu la nee dañu laa bëgg a may diw sàngam mu muuñ mbaa mu noppi waaw wala mu ree wala mu jooy am na façon jooyin dañuy jàpp ni kii d'accord na kon mi nga noonu yaa ngi léegi ñu nag moom dañuy wax moom borom téere bii nag wax ni ku mel noonu nii moom bala ñu ko mayee daa wax ni na mesure ila baada buluqiya mooy na mesure ba pare ma ngoog waaye nag dëgg-dëgg nag yii moom daanaka jamono da ko xaw a soppi ndax jamono ji moom léegi daanaka jigéen ñi koo ci gaaral ku mu bëggul moom dalay wax ci saas ni la kii moom jéggal ma ko bëgguma ko moom waaw kon nag mat naa bàyyi xel naa la may diw rek nga muuñ wala nga noppi wala nga ni d'accord na loola moom daanaka jamono xaw na ko weesu jamono ji moom mat naa jàpp xel mel na ni xaw nañ ko weesu ragal naa loolu baax a baax borom téere bi wax ni mu jàll ci leneen yeneen ni atte boobu jaana atte bi muy ñëw balaa loolu ma leeral la tamit ni la bu doon ab jeeg la ndax mat naa yóbbaale bu doon ab jeeg la te fekk nekk na jeeg bu mesure doon te xel ma des na sax nag xaw naa manqué faw nag moom dañuy wax ni ndax d'accord na wala d'accordul moom da koy wax ci làmmiñam amaa noppe moom du doy moom wala ma ka fàtte boo demee ca xalit na la leeralal jànq ji nga xam ne ñoom jeeg bu mesure bokki àtte at na juróom benn kana yaa ngi koy gis ca xalil wala ki yennet ci sarxu yi nga xam ne sarxu nañ ko ñoom siraju saalik ak yooyu yi deme su ko dee kon woy wasu wi jati yetimatun bi nutqi min kufiya bil naqtari fawqal fisqi wasu wi jat mayeef na yetimatun ab jirim koo xamante ni mi baayam daa faatu te fekk ni xale la kookee la ñuy tuddee ab jirim nag su fekkente ni jigéen la kenn du ko saño maye lu may ci ay sart itam bokk na ca bi nutqi mooy nee nañu dañoo wax ni saa soo xamee ni daal mesure na ñu bëgg koo maye ndigalam faw dañ ko ci am ndigalam mën caa ñàkk kii nag ab jirim laa wax na wax itam mooy bi nutqi googu gi mooy na tudd min ku fiyaa ci nawleem na wax nawleem loolooy lan ci leeral mooy na wax ni diw sàngam mii ngeen may daal bëgg naa ko wala boog mu ni diw sàngam mii ngeen may bëgguma ko mu leer nañ loola mun caa ñàkk kenn du ca xool naan ma ngay jooye ma ngay ree moom beneen sarta ngi ni min na fekk itam min ku fiyaa kam tudd itam ki nga xamante ni moom lañ koy gaaral ni ko moom lañ lay may kooko na fekk ni nawleema maanaam nawleen la ci diine nawleem la ci situation bu mën a doon maanaam mën na ko yor waaye itam beneen sarta ngi nii de bi naqadi ci la bokk ci ak teewal luy loolu teewal can kenn koy may na nekk ci yan gu teew amaa nag can koo xam ne ñu ko koy dig moom déedéet bi naqadi la ci jirim nag laa wax maa ngi ci jirim nga bàyyi ko xel moo xam wurs leen koy jox moo xam xaas leen koy jox lu ca doon can nga na doon can ngoo xam ni gu teew lay doon mu ngi noonu amaa nag ñu naan ko doon lay canale ay bagage ak ay marchandise ak ay yére ak yooyu demee ay xarak ak ay nag ak ay yooyu déedéet xawfal fisqi ca la bokk itam fawqal fisqi beneen sart la
borom téere bi moom moo ko yaxal fii nii du dagan maanaam ñuy jël koo xam ne ab jirim la ci boppam ñu di ko maye lu may su fekkente ni dañoo ragal ci moom maanaam ak kàccoor guy dugg si maanaam dañoo gis ndaw si muy dugg ko génn fu ne mu ni fa naam daraame ànd ak góor ñi di ko seeti muy koy góor ñi seen fu ne mu dem fa ak dikk kooku moom dañoo bëgg ñu gaaw nag kooku moom bu fekkee ragal nañ ca loolu moom nañ gaaw nag maye ko nag mun ca bàyyi xel lee ñuy bàyyi lu xel nag borom téere ba tekki ne wa suwirat qaadi wa asran balagat bi mahari misli ajjalu qad sabat wa suwirat mooy nan diisoo alqaadi ak attekat ba ci mbirum soxna si ñuy bëgg a maye te fekk ab jirim la ndax moom ci boppam moo ko war a gëstul ay mbiram kan moo war a nekk ndawleem ak lan la yeyoo ak can attekat baa koy gës ak lan moo tax itam ñu war ko maye nii tembe te fekk majeuragul kay wok yégul kon mi ngi noonu li ma jëkk a wax mooy jirim boo xam ne majeuragul kookee moom kenn da ko wurta maye lu dul ni dañoo ragal ci moom ni kii mi ngi dox tànki bukki maanaam mu teel a xam góor waaw di dugg ak génn ak fu ne nga ni fanaam daraame kooku moom fekkee dañ caa ragal lu mel noonu moom jàppal ni kon kooka moom dañ koy daal di maye te duñ ca seet la ñuy seet ci jirim bële boo xam ne mesure na pare jigéen ji nga xam ne moom jirim la te bàyyi mesuregul ñu bëgg ko maye kooko na fekk ni fawqal fisqee tax dañoo ragal ci moomu kàccoor kooku lay doon kon ñaar taxawaay la léegi nañu ñëwaat ci wasawiratul xaadi wa asratan balagat mooy nañu diisoo ak xaadi bi mooy xale bi nga xam mesuregul ñu bëgg koo maye te fekk daa xaw a sob kooku nañ ca diisoo ak attekat kon lii mooy mujj wax nii lii mooy mujj wax li ko tàmbalee xawfal fisqi ci xale bu ndaw bi lay dellu ba ci bajalu xaadi gi mooy boobaa attekat bi ci boppam moom mooy ko war a gëstul kan moo war a nekk ndawleem ak lan la yeeyoo ci can ak lan moo tax ñu bëgg ko may te fekk mesuregul kon ñaari jirim la yu bokkul bee mesure la bi mesuregul kon kii daa dee jirim te mesuregul ñu bëgg a xool ay àqam itam jox ko doonte mi ngi génn ak yooyu ñenn jam jàpp na ne ci diisoo ak attekat bi dañ ko caa soob waaye su fekkoon ne kilifaam maye na ko te fekk diisoo wut ak attekat bi itam booba du am problème amul benn jafe-jafe kon mi ngi noonu moo tax mu naa la wa suwiral qaadi wa asran balaqat beneen sart la wa asran balaqat wa balaqat mooy na egg asran mooy fukkat bala ñu ko mën a maye daal moom jirim boobu yi nga xam ne xëy na daa sopp ñu koy maye ga di wër ndaw sa lu gàtt naam fukki at moom wala est-ce que sa jamaye itam doonte mi ngi dugg ko génn moom naam fukki at jëm kaw waaye bu ngi ko yées borom téere ba teg ci leneen bi mahari mislin ajjalu mooy ci kemuk ay kemam yoo xam ni canuk kemam yoo xam ne ajjaloo dañ ko koy jox mu teew nga xam ni kenn du ko dik xat sabata joj saxna moo tax bokk na ca sartiya bu ñu bëggee maye jirim boo xam jirim bu ndaw a ndaw la na fekk ni itam cëral nañ ko cër bu doon mooy can goo xam ne nii mooy leen di jox ay am kemam kenn du ko jox lu gën a néew te itam nan ko jox ci jotaay ba kenn du ko dig itam moo tax maa xat sabata sax na kon loolu beneen sart la ñeel jirim bi ok mooy can nga itam na nekk can gu sax bu mu nekk can goo xam ne itam ak keneen da ca aju maanaam bu mu nekk can goo xam ni ak keneen da ca aju baal leen na mu ñëw de maa ngi yëggulu léeg-léeg appel yeneen xaw kii maanaam giléem gu nekk gànnaar wala jàmbu daw ak yu demee noonu wala jaamu toojkat ak yi demee ci jamono loolu can ka day nekk loo xam sax na ok borom téer bi tekki ni awqif ala rida waliyin kal abi aqda safiin naw rafiqin aqda sabin naw rafiqin naw sabi awqif mooy taxawalalal aqda safiin parce que koo xam ne am xelam ndaar manki mooy xel ma matud kooka nag ngir fasuk soxnaam di wéy di war di continuer
di valable na nga ko wékk ci ala rida waliyin mooy ci d'accordu ci ngërëmu kilifaam kal abi ku mel ni bàyyi ku mel ni papa. kon li mu bëgg a wax daal mooy képp koo xam ni safiya nga sam xel daa xaw a dese nga xam ni am na kilifa goo xam ni moom la attekat ba wax ni nay saytu say mbiri alal ak ya ca aje kookee daal su fekkente ni fas nga jigéen ñoom xasal na ko yow safiya bi ci boppam góor nga xam ne xëy na daa xaw màcc ngir fas nga mën a wér na fekk ni moom yëg na ko ba validé ko waaw da fekk ni yëg na ko baa bu ko yëgul ginnaaw bi mu yëg ko validé ko ñu doog ko validé waaw kay ñenn ñi am ñoo xam nag du jaf sart ay ala kulli xaal moom la borom téere bi wax waaw loolu la lëngal nee na la gën a wér daal ku ki nga xam daa xaw a dese waxuma nag dof maanaam su fasee soxna parce que wér na waaye ngir mu mën a war di wér faaw ndigalul kilifa ga da cee am moom moo tax ma ne aw xif ala rida waliyin kal abdi xaq da safi loolu la ci nag aw xif taxawalal mooy na nga wékk ala xaq da safi yi mooy façon koo xam ne xelam daa manqué ngir wér ga ñàkk ngaa wér ngir ñàkk war ga ñàkk gaa war na nga ko wékk ala rida waliyin ci d'accordu kilifaam kal abi ku mel ni bàyyi waaw loolu de leer na aw raqiqin de ci jaam la aju moom wala koo xam ne ab jaam la waw sa biyin wala koo xam ni xale la waaw aw raqiqin mooy aw sa bi loolu day daal di dugg ci lii ñu waxoon ci safi ci lay dugg ci lay aju mooy koo xam ni ab jaam la te jamono ja jaam di am ngir fasu soxnaam di mën a wér faaw kilifaam dajee d'accord sangam ci boppam moo cay d'accord ba noppi waaw kay gone it noonu la demee gone gu góor ab xale bu góor dem fas soxna soosee ngir mu mën a wéy di wér dañuy laaj ndax papa ja d'accord na ci am d'accordu ca waaw kay su ca d'accordu nag du jàll waaye su ca d'accordee nag mën naa baax su fekkee te fas nañ ko ba noppi kilifa ga ñoom ñett ñi ma tudd ñëpp seeni kilifa gis ni sëy ba mën nañ ko wéyal kon su boobaa da koy daal di wéyal kenn du ko sañe firi su gisee ni sëy bi da jubut su boobaa sañ naa delloo sëy boobee yàqu waaw ni ko da ngaa sopp sañ na ko wéy li tam waaye nag su fekkente ni daf koo delloo te fekk na ni xale ba takk soxna wala boog sëy ba takk soxna wala boog ca jamonoy jaam ba takk soxna ñoom ñett ñii daal kum ci mën a doon fekk na sëyegul kon su boobaa kaju takk kenn du ko jox jenn can day perte ginnaaw ba mu sëyee ba noppi nag ci lan doog a gis ne kon daf ko war a firi kon suñ ko firee itam su boobaa dañuy wax ni soxna sa dana am kaarub dinaar ndax loolu la gën a néew ci ak can waaye du jël lépp kon nag suñ ko delloo bu firi ko nag firi koogee dañuy jàpp ni talqala ina lay doon waaw kañ xanaa jeex na de la ca tegu mooy pastun aqsaamul fasadi ankia mooy say yàqu yi loolu xam naa incha allah ci suñ jotaay bële lay doon kon li ñu doon lotaa bi tey mooy ñeenteelu ponk bi liñ tedd woon mooy ak tëggu baat gamun caa ñàkk mooy may naa la sama doom ji nangu naa ko wala may ma sa doom ji may naa la ko mun caa ñàkk chia bi yaa xam ne nu ngeen ko tëddee bu leen neexee ngeen wax ko français bu leen neexee ngeen wax ko arabe waaye daal na nekk lu ñu xam kay mooy bi laf si sarih mooy bi afshah mooy ci fasaxa dakka noonu itam ci gaaw itam waaye tamit su fekkente ni ab jànq la ñu maye maanaam bu dee jànq ba nag buñ koy maye na wax d'accord na wala d'accordul wala mu muuñ wala mu ree wala mu jooy yoo xam ne ma ne saa xam ne kii kat daa nangu jooy mbégte ma ngoog wala boog su fekkente ni ab jirim la ñuy maye bul yàqu waay su fekkente ne ab jirim la ñuy maye kooko ñaari jirim moo taxaw jirim bi nga xam ne dafa mesure yàlla dogal na mesure na kooku moom day d'accord ñu maye ko day dem da cee d'accord gu leer mooy bëgg naa wala bëgguma te it kam ko may na nekk nawlem bu fekkente ni jirim bi nga xamante ni bi moom yàlla daa dogal daa xaw a sob
tànk bi fu nekk la ko naan naam Dramé su boobaa moom te xam ne ma ngay ànd ak góor ñuy dem ak a dikk moom te ñu ragal ci moom ni kii buñ ko mayewul mën naa yàqu kon booba dañ koy may waaye nag buñ koy may itam dañ ko may nawleem te itam nañ ca diisoo ak attekat diisoo gën am nañu jàpp ni digg jaru ko waaye nag xale boobu itam na nekk koo xam ni yegg na ci fukki at na mat fukki at jëm kaw waaye su ko manqué is ko mën a aye te itam xale boobu nañ ko jox ak can gu toll ni gën a jox ay moroomam te it na ko mën a téye nañ ko jox mu téye kenn du ko dig kenn du ko canelay bagage wala ay xarak bëy ak yooyu nañ ko jox can gu wér mu mën a téye mu teg ca nag mooy aw xif ala rida waliyin kal abi mooy ñett ñi may bëgg a wax moo xam ab safih la wala ab jaam la wala xale bu ndaw la yàlla dogal mu dem sob dem takk soxna dem ñu may ko te bàyyam yëgut su ko bàyyam yëgee ñett rek mu mën a def su ko bàyyam yëgee benn mu validé ko bàyyi mu jàll wala mu tas ko kay kon su ko neexee mën naa xool su ko neexee tas ko su ko neexee wéyal ko ma gokk su ko neexee tas sëy boobee su ko neexee wéyal ko kon bàyyam lañ cey déglu ci ak d'accordam kon mi ngi noonu bu dee xale dem sob dem takk soxna waaw baab jaam ba ko dese inshallah suñu wëllëgee suñu ñëwee nag ñëw ci sëy yu yàqu yi inshallah waaye nag bàyyil xel ni su may ko ba maanaam tas googu suñ ko tasee kenn du ko jox can waaye su fekkente ni sëy naag moom nag dañ ko jox kaarub dina ñi ngi jéggul baax ñu rudi la lislaha mastata'tuma tawfiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullah